أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعن زرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا مع البلاء ومع الأمراض وبردات هذه الأعراض. السلام عليكم mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu baax te di leen ziare ci seen télévision Lamp Fall TV di leen sant bu baax a baax itam tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Sidil Mokhtar Mbacke di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba yéenam ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu yeggale ko di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fii Cheikh Ibra ba yéenam ci liggéeyal maam ju baax ja di maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko di ñaan yàlla itam ci barkeb Serigne bi taalibe yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy liggéeyal Serigne bi di ñaan sun borom tabaraka wa taala kàttanal leen ba lépp luñ bëgg ñu def ci lu kawe seen njort di ziar bu baax a baax itam mboolem ñi ànd ak ñun seen émission bii di Jazboul Mouride di am fii ci Lamp Fall talaata bu jot ñetti waxtu ba ñeenti waxtu ak genn wàll ngeen ciy ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mamour Ndaw mu feggoog Serigne Alioune Badara Ndine di ñaan yàlla itam ci liñ ciy topp lépp yàlla nañ ci daje ngërëmoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci barkeb Serigne Touba. tey nag ñu am mbégte mu bëri ci noonu muy ànd ak jotaay bi sunu kilifa sunu sëriñ sunu wëllëre muy Serigne Mountakha Gueye ni ngeen ko xamee ci Serigne Mountakha Gueye ful di taalibe Serigne Mountakha Mbacke moom Serigne Bachirou di jàmbaar lool ci xaside yi ba ñëpp xam ko mu ciy def liggéey bu am solo di ñaan yàlla yàggal ko fi ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak barkeb jotaay bii ñu fekkewaat ko ñu tey mu ànd ci ak ñun nag ñu ko ciy sant baax te di ko ci gërëm di ñaan yàlla itam lépp luñ ciy séntu rek yàlla nañ ci Cheikh Ibra Fall defal lu kawe seen jot ak mboolem ku ñuy seetaan di santaat bu baax a baax yàlla àndaat ak suñu mbokkum taalibe sëñ Alioune Badara Ndine mu ñuy gunge ci jotaay bi di taalibe di ki nga xam ne yitteem lépp dara génnu ci liggéeyal maam ju baax ji te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam ngeen ko ci kër sëñ Maam Mor Ndine mi nga xam ne ci mag yi Cheikh Ibrahima yi ko toppoon te la bokk kon dañuy jox kàddu gi sëñ Alioune Badara Ndine mu nuyoo su ko defee ñu jox sëñ Mountakha Gueye mu nuyoo ñu daal di door a mën a dugg nag ci waxtaan bi bisimilah sëñ Aliou. jërëjëf sëriñ Mamour aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay barki Serigne Touba barki maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi mbokki auditeurs yu Lamp Fall di am mbégte bu baax a baax di teewaat si jotaay bu tedd bi di jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall lépp fas yéene si njàngat ak jariñu kem kattan rek lu ñu mën a jariñu si moom. di ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke xalifa général des Mourides ñaanal ko mu yàgg fi loolu Mbacke tànn ak wér di ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général des Baye Fall ñaan mu yàgg fi loolu tànn ak wér waaye di ziar bu baax a baax suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Gunda Fall di ko ñaanal bu baax Fall mu yàgg fi loolu kon tànn ak wér jotaay bi sëñ Mamour di la ziar bu baax a baax di am mbégte kon di si dellu siwaat ni nga ko waxee rek di leen si kon ànd ak yéen bu baax a baax saa su ne rek di ñaan Cheikh Ibrahima Fall nangul ñu bu baax lépp luñ si mébét waaye di am mbégte lool kon di bokk ak plateau bi suñu jëwriñ si liggéey bi di kon Serigne Mountakha Gueye ñëpp miin ko si dëkk bu sell ba al buqaatul mubaarak ca njaareem ci fulkul mashhun bi nga xamante ne dañ koy jàng si weeru koor wu nekk waaye Serigne Mountakha Gueye suñ ko waxee xel yëpp dem si sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Khadim di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon Serigne Mountakha Gueye tey fas yéene ànd ak ñun si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi di si am mbégte lool di ko dalal jàmm sëñ Mountakha te di la ziyaaraat bu baax a baax jërëjëf sëñ jërëjëf Seydina Alioune jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu kon sëñ Mountakha dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo door a dugg ci jotaay bi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatuhu wa salaamuhu ala al-mab'uusi bil xayri rahmatan lil alamin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا وقدوتنا حامي لواء الإسلام ومجدده خادم الرسول الشيخ أحمد بامبا
نفعنا الله بركاته آمين. سيد محمد مامور أوجه إليك وإلى من في استديو وإلى كافة الإخوان المستمعين والمستمعات في مشارقة ومغاربها تحية خالصة طيبة مباركة وأقول لكم السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. jërëjëf Serigne Mountakha bi jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu sant nañ bu baax a baax itam ci teewaay bi wax dëgg ku ne xam na ne jot ji ñëpp xam nañ la wax dëgg ci xat-xat yi nga nekk rawatina sang bu baax boobu nga xam ne moom ngay nekkal bés bu yàlla sàkk muy Serigne Mountakha moom it ñëpp xam nañ fu mu toll ci jamono ji liggéeyal Serigne Touba di ñaan yàlla mu yàggal ko itam sax xam naa pour ñu dugg ci waxtaan wi rek dañuy sàkku ci ay bayti xasida yoo xam ne rek dañ ñu koy ubbi la jotaay bi ñu door a tàbbi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride. waaw li qut ma faaqa bihi jaylaani alayhi ridwaanu alladi a'laani ilayya qut ma bihi abul hasan فاق بخدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به التيجان فاق وكنت لي بالمرجان لي قدت ما زح عني الدنس صرت خديم المصطفى مثل أنس بر عن القدوس من كل الدنس وعند خير الخلق جاوزت أنس نفعتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا لحاز عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول. jërëjëf si Mountakha Gueye jërëjëf waxtaan sant bu baax a baax di ñaan ci barke xasida yi yëpp rek suñu borom defal ñu ci jotaay bi mu kawe seen njortu li ciy séntu lépp ci barke Cheikh Ibra Fall mu am ko ci tey nag waxtaan wi dañ koy thème bi moo di Cheikh Ibra Fall dañuy waxtaane tey waaye ñu fas yéene koo jàngat nag tey ci jotaay bi yow nag ñu xam la bu baax a baax a baax a baax itam ci sa diggante ak Cheikh Ibra Fall maanaam mooy bëgg gi nga xam ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sopp gi nga ko sopp itam ba gëstu ci moom itam wax ne mën nañu wax fii ci biir réew waaye mën nañu wax itam ku mel ne gànnaar ak ñi nga xamante ne ni jamononte nga ak ñoom ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride bi ci ak ñi nga xamante ne ni itam jamononte nga ak ñoom ak ci njabootu Serigne Touba gi lu ci bëri nga jëlee ko ci ñoom lu bëri ñu di ko dégg ci say kàddu ñuy sàkku rek nga indil ñu tey ci njàngat ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride kan mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy jën jëmmu tey waaw sëñ Mamour jërëjëf xam naa laaj nga laaj boo xam ne tontu ko du yomb waaw ndax Cheikh Ibra man li ma jàpp ci gëm ko mooy su fekkee am na kenn ku koy xam mooy sëriñam rek ndax loolu moom la ma sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw waxoon waaw mos naa ñëw ci moom ñu ko demee sant Cheikh Ibra mu ne ma sama baay Ibrahima ma ne ko waaw waaye ma ne ko man de Mbàkke dama ko bëgg xamul ci moom dara dama ko bëgg rek mun ma yàgg ñëpp ci yem kenn xamul ci moom dara di yàgg ñëpp ci yem di ba yàgg mu ne ma xanaa sëriñam waaw mu ne ma xanaa sëriñam waaw moo tax man la Sëriñ Tuubaa daal man damay wax ne la ci gën a wér ñoom ñaar ñoo xam nañu ànde fa ñu ànde te itam Cheikh Ibra ku neexu la waxtaane ndax léppam baatin la te baatin des ko waxtaane sax ndax waxtaane baatin mi ngi mel ni ku bokk ci gouvernement te lu ñuy wéet waxtaane ko boo génnee tasaare ko di ngay dàq dootoo bokk ci gouvernement ba waxtaane Cheikh Ibra noonu la ñi xam ñoo xam waaw ñëpp mënu ñoo xam sama sëriñ Sëriñ Mountakha yaakaar naa ñëpp ko xam moom
mu liggéeyee benn guy daf ne yoonu murid yëpp ñett ñi rek la maam Thierno sëñ Mbacke Bousso Cheikh Ibra dañuy wax ne ñett ñii nag ku ci yàlla dafa am fu mu la feeñu dañuy wax ne maam Thierno su ma doo koy feeñu ci Kamal sëñ Mbacke Bousso ci Jamal Cheikh Ibra ci Jalal waaw Jalal ak Jamal ak Kamal maay motuk suñu borom ak magug suñu borom ak taarub suñu borom mu wax nag ni maam Thierno maanaam sëñ Mbacke Bousso shariatul mutahhara Cheikh Ibra xaqiqatul munawwara maam Thierno boole ñaar yëpp daal di wax ni maam Thierno mi suñu borom feeñu woon ci matam muy Kamal gi moo tax lépp luy xeetu pëstéef ak njàmbaar ak fit ak jom ak ngor ak way boole woon na ko sëñ Mbacke Bousso mi suñu borom feeñu ci taar bi moo tax lépp doon taaru sharia moom itam eggoon na si ñu baxtal la si nag yàlla feeñu ko ci màggaay ga ci màggaay bi la ko feeñu bi mu ko gisee nag muy man kat ki may gis mënuma koo jaaw man léegi nag naa wër ba gis koo xam ne dama ne fay teg kooka ma fay teg kooka man léegi loolu moo ko boole Sëriñ Tuubaa bi mu ko gisee dañ ne ko man ki ma gisoon yow man ko fay teg moom ma fay teg yow noonu la ko si mën tax a waxee ca buyam boobu doon misaal nga xam ni kon Cheikh Ibra yàlla mooy dimbali jaamam ndimbal lu rëy xamal na ci ëslëf ndax du lu ñuy jàng di ko xam du lu ñuy xool di ko gis du lu ñuy déglu di ko dégg xel mën ko xalaat ndimbal yàlla rek ndimbal yàlla rek moo fi des ndimbal yàlla loolu nag am na ñu mu dimbali ci moom amul luñ ca xam ëslëf ndax sëñ ma dem moo nekkoon njaareem ñëpp ko xam di ko xam ne xam-xamam kenn melul ni te yeggoon na ci jaayu sëriñ bi léppam ba xajaar ko xam-xam bi te leetam daan dem fii ba Makka ak Madina Munawwara ci jamono boobee waaye bu ñu daan mos a bind lettre adresse enveloppe bi mu bind ci kaw day bind muy Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa huwa waaw man Mouhamadou Dem taalibe bi ki dëkk ak yàlla wala muy moom waaw min Mouhamadou Dem muridi jaarillaahi aw huwa huwa waaw man Mouhamadou Dem taalibe bi ki dëkk ak yàlla wala muy moom kooku nag bi ñu ko waxee raagi Cheikh Ibra dafa ne Cheikh Ibra moom kenn mënu ci wax lu wér te demoo ci alxuraan te moo fi rawoon ma lay wax nii moo fi rawoon alxuraan itam boo ci demee da nga dem ci sawtu Taaha waaw sawtu Taaha itam mu ñuy laa ilaha illa ana fa'bud ne jooju suñu borom wax kenn du buur ku man fa'bud nii xam nga fa'bud nii mboolem kuy ustaas ak kuy imaam ak njànkat yëpp liñ ci xam mooy jaamu leen ma rek te nee na nag du firi loolu moom nee na loolu jublu ci loolu waaw nee na fa'bud nii dafa bëggoon ruu yëpp a taqoog moom nga xam ni seconde bu nekk ñu ngi seen borom dañuy déglu leneen dañu xaar leneen amuñu soxla feneen seen borom rek mais bi mu ko waxee nag mu diis nag mu woye fan wax ca topp ñu wàqimi staata li yëkk kon da ngeen taxawal julli ngir fàttaliku ma waaw waaye ku mën a sax ci ndigalu jëkk la mën nga bàyyi julli gi ak yi ci des foofu nag ña fa yegg bariwul te mu ni foofu nag ku lu Cheikh Rafal yeggoo fa waaw suñu ma demee wax moo fi raw ñu ngi dëkk ñu raw du seen morom bokk mënu jugu tool bi sax waaw ndax am na bis ñuy tëgg Baay Faal yi tëgg ndënd yi ci biir kër gi nee na am kilifa yu jóg ndax mënatuñu réew li daal ñëw wax ko mu ne ah ndekk ñu ngi tëgg man dégguma dara di na nga xaar yàlla ak suñu Bamba rek man dégguma dara di nañu ko bàyyi koon man dégguma dara di ñu ngi tëgg ci biir kër gi waaw moo tax mooy nag li suñu bëggoon taxaw googu moo yàlla bëggoon nga xam ni sa xel ak sa xalaat ak sa lépp mu ni moom rek mu fa yegg waaw ku du moom nag yàggoo foofu
loolu moo tax mu ni moom rek moo sañ loola loolu nag ndax Cheikh Ibra ku xam yow sharia nga xam moom nga jàng dama ci wax dara xam mënoon naa dafa lam ne du loolu waaw mi ngi ci loolu mi ngi loolu du loolu daal dafay mel ne ndimbalal yàlla dëgg-dëgg ndimbal yàlla mu réy di ndimbal tuuti sax ndimbal réy waaw réy ndax xaqiqa ci boppam la ñu néew egg dañuy sharia li ñu jàng waaye xaqiqa egg buy foofu Cheikh bi moom mbiram du wax te itam moom laaj nañu ko sëriñ bi ci jamono booba di ko wax di ko ci wax waaye am na ku ko ciy laaj dañoo xam ne sëñ Mor Amina Si moo jëkk laaj sëriñ Tuubaa ne ko ndax Ibra Faal mi dana dem àjjana nga nangul jaamu yàlla mu ne ko nekkati nag te xam ne ñàkk julleen boobu réer tegu ko kon xam nga affaire yi ñuy wax yëpp kon boobu sëñ bi nga fi ci kanamu sëriñ bi la Baye Fall ci kanamu sëriñ bi la amee waaw loolu nag doy na ndax bu fekkoon dafa ñëw gannaaw sëriñ bi waaye lépp ci kanamu sëriñ bi la waaw xam na daal ci la ko sëñ Tuubaa bàyyi waaw kay ndax sëñ moom xam na ña xamit waxuñu ci wàll ba ña xamoon nag te manduwuñu xam nga wolof ñoo yàq wax ñooy wax ni yàlla waxul kenn dara du dëgg da nga yàlla waxuma dara waaye am na ñu wax dara yàlla mas nañ xabaar ak jébbaloom boo xam ne yàlla mii ko moom wax si loolu yow de kenn newu ci yàllaa ni ma nangam nga ne waxul kenn dara yow yaa ko dëgg yow waaye am na ñu wax dara waaw julli gi ñuy wax sax donte ne bàyyi na ko bàyyiwu ko ci ni dafa fekk suñu borom ni ko digaloon julli moo ne ko yow léegi li muy digal mooy nga dem mbuti Sëriñ Tuubaa ba gis ko nga liggéeyal ko kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala man ta boo dem digal lee te yàlla ko digal loolu lee digal ko lii ne ko lii la digal léegi loolu si yàlla moo ko ne seete Sëriñ Tuubaa boo gisee nga liggéeyal ko waaw loolu kon loolu yàlla ni ma nangam nag ku mandu te xamoo ci loolu dara dégg nga loolu waroo ci wax sax waaye nag mandu itam ñu ko def bariwut loolu nag moo tax ñi xam dama la wax ne la ñi xam ñoo xam waaw ñi xam nag am na ñu xam wax am na ñu xam noppi waaye daal ñi xam ñoo xam Cheikh Ibra waaw dama bëgg a wax daal mooy Cheikh Ibra daal xeeti ustaas yi ak imaam yi di wax ak ñooñu xamuñ ci Cheikh Fall dara xamuñ ci dara waaw fa mu ne nekkuñu fa lam ne xamuñu ko fa mu toll maanaam ñooñu doo seen déglu sax ci Cheikh Ibra ndax xamuñ ci dara. dafay mel ne kon buñ la déggee. waaw sëñ Mountakha mooy li ëpp ci xam Cheikh Ibra Fall daal. muy yëg-yëg loo xam ne yàlla ci boppam. waaw moo lay taw féexale ngir nga xam Cheikh Ibra Fall. waaw ndax xam nga moom li ñuy wax yëpp jaaroon na fi ndax laaj nañu ko ni ko maanaam tolluwaay boobu mu toll woon waaye moom dafa wax ni fa ba Sëriñ Tuubaa fekk ci péeyu sa borom ba ci biir malaaka ya te ñoom ñëpp maru seen kilifa boobu te seen barawaay ak gën ci su ma àndoon ñoom ci àdduna bu kenn ku ne jëlee benn pepp ki suuf si am ñu amul ngir leen barawaay te bëgg ñoo ñëmaale yéeg ñoom ñëpp nee na Sëriñ Tuubaa ni Ibra Fall nañ dem àdduna loolu du itteene ko yaa ngi loolu leneen la Ibra Fall nañ dem àdduna liggéey ngir jaañu mën a tabbi àjjana ëllëg ne ma bàyyi lépp topp ci gannaaw Sëriñ Tuubaa daan wax ni Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de daan na ko wax lu bëri Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de waaw Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de daan na ko wax lu bëri loolu nag sëñ bi loolu boo ko xamee di gars yi nga xam ne téere li ñu yër yooyu man ñu ba yooyu da ngay tërasaan sax yooyu xamuñu ne xew jegewuñu fa sax dañuy dellusiwaat suñu dañuy dellusiwaat ci jotaay bi tubaarkàlla sant nañu bu baax a baax wallaay bu la dégg xam na rek li ngay wax loo yëg la loo xam
suñu Aliou Badara mel na suñu Muntaxa gi yaa ngi koy déglu boobu ba léegi ci kàddu waaw mooy loo xam ne ku ko dégg rek dana xam comme fi Cheikh Ibra Fall toll ak fi mu ne lii tax mu xam Cheikh Ibra mooy kan c'est-à-dire suñ ko doon résumé ni mu ko waxee rek moo di Cheikh Ibra dossier confidentiel la maanaam ni mu ko waxee sànq si waxam dina misaal bu am solo ndaxte soo xoolee doxalinu àddina rek xam nga suñu borom ñu naan bàyyiwuma dara si alquran waaye soo xoolee alquran lépp lu mu ci wax rek ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo gëstoo si àdduna ni misaal bi da nga ko gis mu leer nañ kon dafa mel ni mun nañoo jël misaal ci ni ñu ko misaalee ndaxte xam nga ni ab gouvernement wala état ni muy doxee tey jii am na yoo xamante ni Macky Sall président de la République lu muy séddoo mbokki sénégalais yëpp lay doon am loo xamante ni dañ koy waxtaane biir conseil des ministres am ñu ko jox ñooñu doxal ko jël bataaxal bi siiwal ko am si loo xamante ni seen biir lay doon bañ na si ligne yi ñuy wootantee sax day doon ligne yoo xamante ni dañ koy sécuriser maanaam luy bañ a génn la kon daal suñu déggee bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall dafa doon koo xamante ni maanaam lu dencuk suñu borom la lu nëbb loo xamante ni ngir nga am ko wala nga xam si dara xaw nga am tawfeexu suñu borom bu baax a baax waaye nag li ni melit yaakaar naa ni daf si am wàll woo xamante ni daf kaa woyofal ba ñi nga xamante ni njaboot lañ suñu wala taalibe leen suñu mën koy di dégg bu baax a baax maanaam muy mission boobu li dox si diggantam ak Serigne Touba ak ñoom ñaar fi ñuy gisee li ñuy jëflante maanaam mu doon loo xamante ni lu ñu wét la waaye mu am si loolu loo xëy da ko seggaat ko ba nga xëy ni ñii di taalibe yi di jaboot gi dañ koy mën a dégg bu baax a baax te loolu yaakaar naa ne daf ko tënk bu baax a baax si wàllu li tubaab di wax formation li naanaam tàggat ak tàggat te tàggat suñ ko waxee mooy njàng mu ànd ak yar bu baax a baax waaye it wàllu organisation di loo xamante ni maanaam dañ ko def ba organisation muy loo xamante ni maanaam dañ ko tënkin goo xamante ni daal ku nekk da ngay xam ni lii mooy sa place te foofu nga koy tegu waaye bi see bu solo muy maanaam ni mu tàggatee njaboot gi ba ku si nekk rek gisuloo lu dul Serigne Touba ndax day dellu si wax ju am solo ju mu waxoon ndaxte sunu borom mi ko moom moo ni ko Serigne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe maanaam jëlal lépp jox sa Serigne Touba ba tax na njaboot géeg lépp it dafa mel ni foofu la leen teg tàggat leen si Serigne Touba Xaadim Rasul ak njabootam ba nga xamante ni ñoom gisuñu li nekk seen càmmoñ gisuñu lekk seen jëm bi ndeyjoor li nekk seen kanam rek leen dëgmal te du nekk seen kanam du dara lu dul Serigne Touba ak njabootam du ñàkk dañ koy bàyyi mu wéyal surtout wéyal si njabootu Serigne Touba bi surtout li ñu daan tuxalee si Cheikh Ibra ak ni nga xamante ni moom lañ doon yégee Cheikh Ibra donte du lu neex a xam waaye lees luñ si mën a xam rek mu doy daal waaw xam nga man Cheikh Ibra dama ci amul sago moo tax maa ñëw yi waaye fii ne waaye daal li nga wax dëgg la gis nga nit ki daal su fekkee bokk leen fa ngeen nekk bokk leen tolluwaay bu maandu waxul seen diggante mooy indi ay wax yi ngay dégg ak li ngay dégg daal waaye nag li ngay dégg da ngay seet ci ña ngi koy déggee gis nga sëriñ bi wax naa ne la fii la moog si ñoo fi nekkoon daan wax ni sama kër gii kenn defu fi lu mu Ndumbe deful kenn defu fi lu man Ndumbe deful waaye yow dafa nag orma je yow dafa orma je orma jooju la ko yàlla dimbale ci sëriñ bi mu ëppale ko ñëpp ba jàngal ko ñëpp fekk na fi ni kon ñëpp xam ne rek moom jëkkul ci sëriñ bi ci saayir dégg nga fekk na fa ay ñu jébbalu fekk na fa ay murit fekk na fa ay taalibe waaye nag mi dal Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo dal Cheikh Ibrahima ci Serigne Touba moo dal suñu Omar ci Sidna Muhammad fekk na fa Omar mooy li ñeen fukkeel waaye boobu yonent bi xam ne ku baax la yàlla ko yónni wala waaye la tax ñu jëriñ ci moom Sidna Omar ko indi waaw bi mu chef dikkee itam moom moo wane tegg ñi tax ñu mën a jëriñ ci sëriñ bi waaw loolu ñoom ñëpp ko xam waaw moo nangootul ku bokk ak moom lekk ke ñu toog ak moom ke du ko jiite julli
kenn du sol mbax na fi toog moom kenn taal sa tànk jubla yooyu yëpp mooy xorma gi Sëriñ Tuubaa di wax ñu Ibra Faal nag orma ja waaw xam sëriñ bi ni ko kenn xamewul kenn waaw ndax yàllaa ko xamal ndax sëriñ bi itam Sëriñ Tuubaa yàllaa koy xamle waaw du yi muy bind ak yi lay mu àdduna ci wax waaye yàllaa koy xamle waaw yàlla mi koy xam ne nag moo ko xam la Cheikh Ibra mu gën ko xam ñëpp nag ndax sëriñ bi itam ku ne xam na ni koo xam ne bi mu dikkee rek sant bu mu bokk sant ba képp da ko ñoŋal bokk ca doo yenu doo yene waaw loolu rek doy na waaw moom boo demoon tey ca port bee sant mu nekk nga fa waaw di yenu wala ñu ko yen wala mu yene te doo fekk sant Mbàkke bu yene kon sant bi képp ku ca bokk ca doo yenu doo yene kii boo yene kooku mbiram leer na ah du yu ñuy wax lu sëñ Bay Jaxate ca xasida arab ba waaw dafa ne sëriñ bi dëgg-dëggam ñëwu fi waaw xam nga yaa ngi dëgg ñuy jàng sëñ taa nangam sëñ taa moom nee na li nga xam ne mooy dëgg-dëgg sëriñ sax ñëwul adduna fa waaw yem sii kan naxnu walakin baynana xujubun xaqiqatu cheikh faalam annaha ñëw fi yem sii bi ngi dox comme nun waaw di wax ak nun waaw daal xaar waxoon maa li hada rasul yaakulu taamu yem sii fi l aswaq waaw kii yonente boo xam ne neen yeneen tamit mi ngi lekk ñam mi ngi ànd ak nun mi ngi waaw foofu la seen gis loolu mooy saayir si waaye nag baat mi du loolu waaw moo tax suñ bay itam ni kii moom yaa ngi koy gis moom sëriñ bi yem sii kan naxnu mi ngi dox ak nun waaye nag suñ digg ak moom ay kiiraay yu bare fi dox walakin baynana xujubun ay kiiraay yu bare fi dox su digg ak moom waaw waaye dëgg sëriñ bi moom ñëwul adduna safaf xaju fi sax kooku nag kon de su ko xam ci téere téere yi mu bind na ci alfànn gu nekk jaamu yàlla ci tawxiid ci fiq ci tasawuf ci sharia rek ak yëpp waaye nag loolu ju tawlu ji misuñ bi dara moom du loolu waaw ndax fi mu ne koo xam ne moom nee na gën a avant ñi alxuraan bi muy lu jiitu muy wàcc xam mokkal naa ko te wàccagul ci yonent la Muhammad foofu fu mu ko mokkale kañ la ko mokkal wala kenn du la tontu di waaw kon xam nga kooku du ñuy wax du loolu Cheikh bi da itam ci sëriñ bi gis nga foo fekk waaja day ànd ak gaaña waaw gaaña nag siira ci jiitu waaw moo ca mën it moo ca rawit waaw ndax dafa leen gën a xam gis nga sëñ bi xanaa lu nit daf xam ni man ñaar ñii rek doy dem ci Cheikh bi muy sëñ Fallu ak ki Mouhamadou Bachir doy na xam ni ngi ne xew sëñ Fallu ak sëriñ Bachir waaw doy na xam ni ngi ne xew de sëñ Fallu mi lambatuwut de ah waaw da ngay seet jumaa ji ñu wax ni muy jumaay Tuubaa te borom wax ni ëllëg noonu lay taxaw ci aljanna waaw waaw mas naa ko wax sëñ Saliou sax mu ne ma du jumaa ji rekk de waaw mu ne ma xanaa jàngoo ma xajmatul am ndax yu am mi ne kulli yu moo fi suur yoon faxu nee na daraam du yàqu ëllëg lépp noonu lañ daraam du fi yàqu sëñ Saliou ci boppam mu sëñ Tuubaa waaw kulli la wax du jumaa ji rek lépp daraam du yàqu waaw kulli la wax waaw kooku waaw jumaa jooju solar bi ci gën a rëy ñi ne ki ñu ko tudd du julli ni ñuy waxee waaye ki ko tudde da ngay xanaa xamu ne ki ko tudde làmb tuut de sëñ Fallu moomu ah làmb tuut de xam na li xew de ah boo gisee man la ñu xam a xam waaw ñu si moo tax man ñu si jërë ñu déglu sax xam nga ñu si man du ma sax déglu foofu mu ne sax déglu ndax xam na xamuñu rek ko xamul moom ko jàppee ko ngay wax rek parental buy jàng wax rek doon déglu sax amuñu ko ñuy wax dara waaye suñu fa moom moo def loolu ah lamba tuut de waaw
fàttewul de. dafa am ndimbal ci moom. Cheikh Amadou Bachir mii sëñ Bachir moom li ñuy yëngu si Cheikh Ibra moom dañuy kéemtaan mooy Cheikh Rafal ah boo demee ci téeréem dañuy amoon gën a kéemtaan bu ëpp Cheikh Ibra ci Sëriñ Tuubaa waaw moom fa la kéemtaan yëpp. sëñ Bachir waaw. wala yasir bi shay'in ajiib Ibrahima Fall alladi lam yamin maytihi illa xayra xata asma ali ulfu min fusu xajro bal wasin même bu wuti amray waa tay amul benn tout ànd ak sëriñ bi rek ak diir su gàtt saay sa doon kaccoore ca Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum fu nekk ñëw ànd ak Cheikh Ibra jébbalu ci moom doomi buur yoo xam ne ci tudd ci nguur xamoo dul ba neex xamoo dul lu neex gis nga Mbaaxaan Jóob gis nga Abdoulaye Xaar dégg nga nit ñi gis Cheikh Ibra ba nit ñi bàyyee bay lekk Dakar ji nekk ay bëkk nekk ci bunt di fa xaar loolu sëñ bi du fi caaxaan loolu mosta am waaw loolu nag Cheikh Ibra dafa am ëpp tawfeex ci sëriñ bi ñëpp ci yàlla xamal ko ni ko kii bokkul ak yii bu gisee nanguwul ko jiite julli kon xam nga jàppe ko ab sëriñ bu jàng alxuraan ak xam-xam rek nanguwul ko bokk ak moom am na fenn fu mu ko gis am na neen ni mu ko xoolee am na neen ni mu ko déggee waaw dégg-dégg boobu nag mu Cheikh Ibra am ci Sëriñ Tuubaa moom la ñu waroon am ci Cheikh Ibra waaye nag yombul loolu yombul man ci Daaru Muxti sëñ Abdul Quddus ñëpp xam nañu ko ci sharia waaw moom wax ni ma fekk naa fii ci Daaru Cheikh Rafal ñëw fi bëkk léegi yëpp doo ci maam Ceerno ne ko Cheikh Rafal kat egsi na léegi waxul ban bunt lay jaar nee na mun leen yéen du ngeen xam Cheikh Ibra du jaar ci bunt maam Ceerno leen du jaar ci bunt na sàkk yëpp tëdd ki suuf bu dikkee ba dem nga yëg sama samay sàkket mu taxawaat dama la ñi xam a xam dégg nga mos naa mën naa ñi xam a xam ñi xamul xamuñu ñi xam a xam rek ñi xam ñi ci des ñooy jaruñu wax sax ñi xam a xam. loolu leer la daal xam nga li nga wax léegi ci sëñ Fall dama ci am benn firnde lu mel nekk bi. waaw. ku ñu wax Baye Mbayken Fan bi. xam naa ñi dëkk Touba ñu ko gënoon a miin. moom moo ma wax na ma. Thiès la ma sama baay jébbale Cheikh Ibra muy daal ma njariñ. moom dund na lu jege téeméer war nañ mat sax téeméer at. te moom waxoon na ma itam na ma. loolu ba Cheikh Ibra mu di def ci xuru Mbàkke. ma ne ko mu ne ma doom say nopp ca la bokk. waaye mu ne moom fekke na. ñu toog ba mu yàgg foofu ci xuru Mbàkke. Cheikh Ibra jóg naa doom mbir mi doy na kéemaan. man sëñ Bàmba daf may xeeñ fi mën a lool. daan naa gars yi jóg leen. borom Tuubaa da xeeñ na ma xeeñ ko faw di ngeen ko fi gis. nee na ñu jóg. xool seen ko ñëw na ko ah ñu gis nu dara. nee na ñu def ko ay yoon ba mu yàgg ñu dikk ne ko ah defal gis nañ gawar goo xam ne que ci digg ba façon xacc la war. muy façon weex waaye dafa mel ne mbooloo nga ko topp. nee na mu ne na ko ñëpp séntu. nee na ñu di ko séntu ba am ko ca xàmmee daw dikk ne ko sëñ Fall day ñëw ca xuru Mbàkke la wax de bàyyi mbéykan moo ma nettali te laa fekke moom. nee na Cheikh Ibra Fall daal di jóg nee na bi ñëwee bay séntu sëñ Fall bi sëñ Fall lu ñëwee bay jege Cheikh Ibra dafa wàcc façon mu ne keroog sax daal li maraaki si mboq la sol waaye daf ko si mu ngir Cheikh Ibra Cheikh Ibra daal di daw daal di këf dal yi daal di koy bokk daan na doom ñetti jéego yooyu mu jéego wul leen ndax këppal ma ci ma dem te ñëw nee na daal di daw ak sëñ Fallu ci biir nee na bi mu génnaatee moom Cheikh Ibra dam njëkk a wax mooy kuppi leen jéego yi te ngeen woo waa tund yëpp ñu teg ci seen bët doom te ngeen sàmm ko boobu mu gaaw a raaf ndax ku sa bët tegu tey ci tànk ne nu fan bi ci suuf tey jéggal nañ la daana ngi rek laaj jub daana waaye gis naa ci kee man dañu la tekk mu ne yàlla bu mu gaaw waaye kër bu ñu demee ba ne doomi Serigne Touba moom nekk ci kaw suuf sët bay njëkk a toog yëlif yoon fan li mu mënoon bàyyam loolu dañ ma dëgg danaa ko fekk nee na koroog lii wax na ko ci xuru Mbàkke ñu fekk ñun ñëpp kon li nga wax léegi tey li nga wax ne Cheikh Ibra Fall war ma jim joxoon Serigne Touba sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma nettali sëñ Aline Badara sëñ Cheikh Mbaye Yaram mi ngi ci kaw suuf di dund la ko fi yàlla yàgg mooy xalifa sëñ Yaram Mbaye moo ma ne sama nijaay Cheikh Moudou Fall ma xam nga Cheikh Moudou Fall ma Cheikh Ibra ko yar mooy bëkk léegi bi sasoon ci moom nee na moo ma wax na ma damaa toog fi Cheikh Ibra bi sa baay fekk ma fa ma dégg mu naan ko Yaram Mbay mu ne Fall mu ne ko yaa ngi moo taal Fall sa moom ak ma sàmm naak Njaay wàq dégg naa da ngeen di woy mooy taalif sëñ Yaram ne ko ah waaw Fall daañu jënd mu ne ko baleen ko doom daan na ko Yaram mu ne ko Fall mu ne ko xanaa xamul na jamono ci sëñ Bàmba ne kenn du ci wane xam-xam ndax sëñ Bàmba day defar di génn may defar di denc kon li nga wax ne war ma ji Cheikh Ibra Fall joxoon sëñ Tuubaa dafay mel ne boo xoolee loolu te itam nag war ma ji yëpp teewut ku gën a xam Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa tax ndax daana wax ne sëñ Bàmba bi doon ab teen mën a ku dul mën Ibra Fall xamoon rabu teen bu tudd loolu boo dee waxtaanu Mouride Sadi fekk ko sëñ mu dam lay bindi ko tamal ñee ko nettali si kon sëñ Muntaxa dafay mel ne
li nga wax ci sëñ Fallou ci Cheikh Ibra li nga indi ci yëg-yëg ci Cheikh Ibra Fall toll sëñ Mouhamadou Bachir itam loolu la meloon ci Cheikh Ibra Fall waaw loolu daana lu bëri indi na ko ci melul waaw ak yeneen i waxtaan yoo xam ne sax na ko seq ak mag ñi waaw da ci wax xam ndax sëñ Bachir moom dafa bokk ci maanaam daal moom lay yéem da koy yéem ci positif gi ci tolluwaay bi mu toll diggam ak sëriñ bi ci ni mu nekkoon ak moom te ñëpp ne fi te niruwul ak kenn bokkul ak kenn waaw xam nga boobu ñëpp ngi fi waaye nam doon doxi kenn doxiwul ni kenn yorul melo yi kenn yorul jëf gi kenn yorul ngëm gi kenn yorul bëgg gi kon kooku moo xam sëriñ bi moom koy xam sëriñ bi moom koy gis ko xam Cheikh Ibra moo jafe waaye suñ koy suñ tuwaa gis nañu ko xam man de gis naa ko gis ko xam Cheikh Ibra kay laa gisagut waaye suñ bi moom gis nañu ko xam moom waaw ndax xam nga xanaa li ñëpp loolu ngay dégg te ñëpp dégg ko muy rëdd woowu ñuy wax ay murid lañu ay seex lañu te kenn mënu ko jéggi ragal safara mu ni man ragal ma safara bëgguma àjjana sa jëmm ji rek laa bëgg kooku ni mu gis sëriñ bi ñooñu gisuwuñu ko bokkul moom moo xam sëriñ bi moo xam sëriñ bi waaw moom kay xam ko moom moo jafe moom laa gisagut man de moom laa gisagut man waaw man gis naa ko xam sëriñ bi waaye sëriñam rek sëñ Tuubaa fekk ma ko fi man moo tax gisuma ko xam moo ko xamoon te fekk ma ko fi te sëñ Saaliw moom sëriñam rek ko xam sëriñam rek te sëriñam fekk ma ko fi kon nan laa koy xamee ah waaye nag te loolu li koy wane dafa bëri ndax loolu mën a wax ci orma ji orma mooy yëg rek xorma mooy yëg am na loo xam ne du lu ñuy ñaari xam-xam moo am xam-xam bu ñuy yër ak xam-xam bu ñuy yëg waaw boobu ñuy yëg nag mooy mbir ma waaw suñu borom mi ngi nuy jaamu sax julli gi yeegi ci des yëpp li ñu am solo mooy yëg gi rek julli kenn mënu ko waaye nag wax ci jot rek nga xam ne am nga boroom daal sant na lii koy def si kat ni ko mëne waaw waaw yëg gi rek la ndax am na ku baax ku ñëpp xam wala boog ñuy jàng xam ko ahlu tasawuf ahlu xaqiqa muy almaaruf alkaraxi bu mu génnee suñu borom dañu ko ba nga nekkee àdduna dañu naa wax nitu yàlla nga sama nit nga xam ni ko wax nitu yàlla ñu ko nag loo ma indaale gannaaw jóge nga àdduna ñëw nag loo ma indil xanaa daa indi dara sa waay kay daa indi sëriñ ci man dara mu ni ko fa ma dëkkoon ak Kaaba ga day ëpp na junni kilomètre te aj naa ko ñeent fukk ak juróom-ñaar te ma dox sama tànk dama dee si sa jëmm jee tax suñu borom ni ko ajo yu nangu mu ci benn mu ni ko alxuraan day juróom fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne bu seet naa ko jàng ñetti yoon mu ni ko kaamil yi itam nangu mu ci benn ni ko saxaloon naa it ñeent fukki miskin yoo xam ne maa yor seen lépp suñu borom ni ko jëf ji itam nangu ma ko mu ni ko jeexal naa ma loolu laa indi woon jeexal naa de suñu borom ni ko fàttali ko am nga bis gan ngeen ne ci biir néeg bi di waxtaan ba yàgg sa xel dem ci waxtu wi nga génn di xool fu ñett bi toll mu ne ko ah kay mu ne ko kër gi laa may àjjana yëgoo nga ma yëg kër la li ngi def yëpp jaru ko woon waaw mi du yëg googu nag gu kenn mënut mës ta gis la Cheikh am ci Sëriñ Tuubaa ak mooy orma ji moo la waxoon ba tey wax naa la ni rek bu mu ñëwee da doon ñëw ndax sëriñ bi nekk mu ne ci wet ga waaye nag boo ñëwee dañ ne sant yu doy na sant yu doy na daal toog Mbàkke sant yu doy na sant yu doy na naa toog Mbàkke moo tax mu yem Mbàkke waaw sant yu doy na ah daal laaj ñu waaw Tuubaa du dëkk ay sëg la Tuubaa du dëkk ay sëg la daal di waaw ndax ku faatu dina defati bàkkaar ñu ni ko faat déedéet mu ñu nag Tuubaa dëkk la boo xam ni koo xam ni mën na koo bàyyi bàkkaar araam na ci yow nga dëkk fa waaw loolu si dafa la wax de nee na Tuubaa dëkk yoo xam ne koo xam ni wóor na la ni mën na ko bàyyi defi bàkkaar waroo fa dëkk araam na ci yow waaw moom sax mën na ko waaye orma ji ma la wax sax dañu sant bi doy na de moom mën na fa am junni kër waaye orma ji ma la wax sànq rek gisoo njaarim fa suñu noonu nag kër Cheikh xam nga sore na da koy dànd rek da ko xam orma ak Gébu Fall waaw de da koy waaw orma ji ma la wax
moo tax bu ñu nee Mbàkke sant bi doy na moo na ñëw Tuuba waaye ormay sëriñ bi daal di wax nag ni fu waay taqe ci adduna bi Tuuba rek la mën a setal kon ko taqe Tuuba nag fooy seta ji wala li Cheikh Fall wax kon kooku ah man de xam naa ne Sëriñ Tuuba ku ñu mën a jox àqam waaye bu fekkoon am na ko yoo xam ne Cheikh Fall rek mu àqam waaw man de loolu xam naa ko waaw dëgg la nag xam naa nag xëy na am na kenn mënu ko jox kenn mënu ko jox waaye kon waaw dafa mel ne mag yi sëñ Tuuba itam waaw mel na ay sëñ ma Jóob waaw mel na ay sëñ Daam Abdourahman waaw loolu itam waaw ci bëri am na ay kàddu yu ñu jël jëmale ko ci waaye ñëpp rek ñi xam ñëpp rek doo ko tënk sax ne li ñoo xam ñoo xam sëñ Abdourahman loolu daa xam sëñ Mbàkke Buso kooku gën ne u fi daa xam sëñ mat de mi doon wax dafa xam ba mu daral moot mi dafa xam duñu jeex sëñ Mbàkke Buso mi doon tagg Cheikh Ibra te kii du faat ñu ne kii du julli te kii julli di tagg kii ki dul faat ki dul am nga loolu mbir ngo waaw xanaa xamoo sëñ bi nit ñi dañu dul xam li xew waaw fii ne wax loolu ñooy sax dañoo sore waaye gis nga sëñ Cheikh bu mii mas nga indi mën nga indi ci sharia ku ko ëpp ci sharia ah waaw bi muy jox doomam jooju sëñ Mor Amine tu xam ne si nga xamante du julli du war lu tax mu jox ko xam nga nit ñi di nit ñi moo tax man la bu déglu ñi man ñi may déglu bariwul de xamuñu ku xamul waaye ñooñu du sëñ Cheikh mii ah man de xamu ko gën man de xamu ko waxuma xawalu sëñ Tuuba waaye sàmmante sharia rek ak ndigli sa borom yi rek man xamu ci kuy waaw kon bu jëyee te xam nga doom dool tuuti de ci waajur bu jëyee doom jox ko xam ne du julli te moom xam ne du julli du war te ba tey soo sànq ci kër ga am na lu xew loo xamul waaw yaa xamul waaye am na lu xew ñu xam nag ñoo xam waaw loolu dana ko tënkal noonu rek waaye boo Cheikh Ibra dafa bokk la kenn ci lenn ndax ah definam rek ak maxinam xam nga fi mu ne nii xam nga wax nañu sëriñ bi ne ko Ibra Fall dana kër nga ëpp na mu ne ah dafa yor lépp ñeenti soxla ñu ne ko kër gi lépp ay jigéen la mu ne kon woo leen ma ko ñu woo ko mu ne ko ñii dinañu sa kër la fa ne ëpp na ma bëggoon xam limb ñaata la mu ne ko kër gi de man de xamul limb waaye am naa ku ko xam de waaw ku ñu xam ma Sàbba Njaay de xam na ko si mu ne ko woon ma sa tali boobee mu ñëw mu laaj ko mu ne ko ah kër gi de ñeent rek fa nekk mu ne ko ah ñu ne kër gi yëpp jege mu ne ko man mi xam li xew gis nga man mi xam li xew xam li xew moo jafe waaw daf ne ko man mi xam li xew de ñeent laa fi gis te mu ne ko ñeent yi na mu demee mu ne ko jaamu yàlla waaw ñett sax ñett fi ko ñett fa ne jaamu yàlla ak gos yu liggéey yàlla ak gelwaar boo xam ne amatul buur bu koy ma sakku ci barke ñu day ca kër ga waaw boo xamante amatul buur bu ko yor muy sakku ci barke ñu day ca kër ga sëñ bi ne ko loolu bi dee junni it baax na xanaa kon ni ma doon wax nga na man waaw loolu rek dafa daje woon waaw si man fi mu daggal ne dañuy ci njaarim taalibe yi ni gannaaw sëriñ bi fekk na wax nañu ko nee na fekk na moom ne fekk na loolu foo ne tamit ñëpp ko xam ko gën new nee na ñu ni sëriñ bi Ibra Fall du julli te lislaam ku lu julli bokk ko ci ne mu neen woo leen ma ko moom ne fekk na ko def ngi toog bu ñu ko wooyee ni ko ñii dinañu doo julli mu ne a jullee gu ma de mu ne ko nee mu ne ko jógal julli mu kabar jano ñu ne ko foofu du penku ne ana penku bi ah man suñu ba def ana ñu ne ko nii la nee na mu julli ba sëlmal daal di lam poos mu génn xaalis jox ñëwoon ci penku ñu nangu mu jox ñëwoon ci subu ñëpp nangu mu ne ah xanaa joxe nangu noonu julli bañ mu ne waaw julli moom penku rek la nangu ñu ne ko ah mu ne kon ni maa ngi joxe mi nga xam ne wala ko joxe ñu nangu ko da di jàngal waaw nee fekk na ñu ñëwaat ni ko Ibra Fall la nga ko digul defu ko nanguwul julli ba tey nee sëñ bi ñu koy demal ci mbooloo mais nee na julli ci safar la woon nga dugg ci ànd ak ñoom julli bi mu ñëwee bi ñu amee ñaari rakka moom mu dew tey nag julli ga nee ñu sëbal ñu ko Ibra Fall lu ngay fekk imam buy julli matalagul nga ànd ak moom bàyyi ko fa dem ne mun leen
julli dafa diis boo xasee liqaam ba wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah yaa ko wax yaa woo yàlla wooyante la wax seere buñ dikkee nag boo duggee julli gi sa xel mi lu mu xalaat ci lu nekkul ci julli gi rek lu ci bokk rek yàlla génn leen tuuti génn na te seen imam bii ci ñaar rakkaam bii la xalaat ci xelam xaram murid la xar mi daana feeñam di feeñ ba xam ne julli gi yàqu na waaye ki xam nit ki xalaat ci xelam kooku si bi daa ko boole ci nit ñi wala daa déglu borom téere yi ñooy daa leen déglu sax ci kooku jooku sëñ bi ñooy kooku waxewul ay téere ki imam bi jiite li mu xalaat ci xelam ki ko mën a xam bay julli gi kooku daa ko arti borom téere yi ak daa ko tontul ñii sëñ Abdou Khadre li mu waaw xam nga gis nga waaw sëñ Abdou Khadre doomi Sëñ Tuubaa yaakaar naa doy na te ñëpp xam nañu ko dama la wax ne la wa an yaquudu lin nabi déedéet bi ko saaltu maliki kawn yéen noor a saliki war gisa bi naasiki bi man jala ñu ko daan firee moom bi man jala ni Sëñ Mbàkke Buso moom xam yi ni Cheikh Ibrahima Fall ki feeñ ba ñëpp xam ko ni kii moom ku feeñ ci sharia gis jëfam ak lépp mu Sëñ Mbàkke Buso ni fang nga waaw moom xam yi ak ki nëbb ba kenn xamul ci moom dara nag mooy Cheikh Ibrahima Fall waaw mooy Cheikh Ibrahima Fall moom suñu taw ay ndax kooku topp ko dina yomb ndax kooku topp ko ñun ñu ko xemmem nii nekk si keppaaram ndax dina yomb si ñun ak bu dee day amit naka lañ ko war a xemmem xam nga al mar'u ma'a man ahab yéen da ko wax waaw waaw nit ku ne ka nga bëgg yéen a ànd ëllëg foofu mu ne yéen a fay ànd al mar'u ma'a man ahab fekk daa ak ko laaj la sax léegi ko bi mu ñëwee ni ko mate saa wax maanaam kañ la Sadio taxaw mu ne ko mas taxdat laa loo ko préparé di ko laaj loo ko si waxu bëgg xanaa bëgg la rek bëgg la képp laa ko préparé mu ne ko almar ma aman ahab jaan wa in lam yamal bi amalihi sax da teg doonte ne la doon def mënoo ko la mu doon def xamoo ko waaye bëgg képp la yàlla di àtte Cheikh bi leen doon def kenn mënu ko kenn xalaatoo ko sax waaye bëgg gi rek waaw bëgg xam nga su fekkee ni adduna bi xaj adduna bi yëpp benn xaj moo ci dem àjjana te topp ñu baax ñu rek moo ko may mu ahlu kaaf ab xaj la comme xaj yi mbedd yi waaye topp ñu baax rek moo ko yóbbu àjjana waaw si bi kon xanaa kon bëgg ku baax doomu aadama bu nit yàlla nga bëgg ko ba di ko jéem a rey ba di ànd ak moom loolu suñu bi daal lam xel di benn waaye dafa ni ma murid yi baax nañ loolu waaye cëy bu ñu doon def ndigali Sëñ Tuubaa yi bu sool li Sëñ Tuubaa digle yëpp ñu koy def kon ne ma ne ko yow yaa ngi bëgg wutal Sëñ Tuubaa loo xam ne yàlla amu ko yàlla loo am Sëñ Tuubaa du ko ma ne ko est-ce que alxuraan jul sëpp ngi def alxuraan bi jullit yaa ngi koy def parce que est-ce que li mu digle ci alxuraan lépp jullit yaa ngi koy def mu ne ma déedéet ma ne ko kon ma ko Sëñ Tuubaa daal yàlla amul loolu ñaata jullit wax ne boo neexee naa ni sàngara fii Sénégal gii dee bu doon téeméer di butéel la fii dugg jël ñeen fi kéem juutu koy naan doom bu njaaro bu julitu ko jur kon ana alxuraan kon ana jëfe ndigal yàlla ma ne kon yàlla li mu amut Sëñ Tuubaa du ko am mënta nekk waaye nag waaw parce que xamoo li ma la wax loolu am Cheikh bi nag du ndax fi mu ne fa xanaa xamoo ni ci xam-xam rek ci téere yi bokk yente la Moussa alayhi salaam yéen la waaye xelal bara xarsoom bi beneen mbooloo ma toppee Firawna ak mbooloom qaala ashaabu Muusaa innaa la mudrakuuna ñun de Firawna dam nanu daf leen kallaa inna ma'iya rabbii waxul inna ma'iya rabbii la wax yàlla nga ànd ak man sama borom bi nga ànd ak man kon ànd gi ñu ànd ak Muusaa ñoom duñu yonent la yent bi def mënuñu ko xamuñu ko tolluwuñu fa waaye ànd gi ñu ànd ak moom dañ bëgg ko rek ci la ñu muccee loolu dafa leer inna ma'i rabbi la wax waxul inna ma'ana de inna ma'i rabbi sama borom bi nga ànd ak man kon bu Moussa muccee rek ñi ko bëgg ñëpp ci la ñu muccee jàll waaw loolu booy lii séeréer doon def kenn mënu ko kenn xamu ko waaye nag bëgg ko nag ak di ci jëm si kem kattan foofu ne nga ne fa waaw bu loolu wala keroog Moussa da koy mucc waaw ñu ko toppoon duñu yonent waaw duñu sax wala yi foofu dégg nga
indi la ñu ko bëgg rek ànd ak moom waaye bu muccaale ñëpp loolu mooy lii rek waaw mooy lii rek. ni sëñ Tuubaa ne gën sunu borom rek. moom ma ne ni sëñ Tuubaa toppee sunu borom rek noonu la jëlee lépp jox ko sëriñ Tuubaa. waaw sof dundam si mbiri sëriñ Tuubaa. waaw loolu rek daf ci am loo xam ne moom tolluwaayam boobu mu tollu gis nga da nga dégg ci waxtaan yi ñoom fekkoon ñuy wax di waaraate mu ne da ngeen di waaraate ñu ne ko waaw mu ne baax na de waaye am na lu gën waare de mu ne ñu ne ko lu gën mu ne ku la gis waaru fekk na ñuy waxtaan ci di murum sangu farata ni ko téere yi jàngalee waaye toftal tër si boobu ñu def toftal yi mun leen te nga ñëw mu dimbali leen ñu ne ko li ñuy wax téere ko mu awee di mu téere yi de gëm naa téere yi waaye dama leen bëgg dimbali ñu ne ko dimbali nu mun leen jigéen ji nga àndal ba sango war na ca bu dee jigéen ji lew la noo sangoo baax na soo lewut noo sangoo baaxut kooku new ci téere yi te loolu yi dëgg de est-ce que bakkaaru njaaroo songu mën na ko dindi waaw kon songu gi lu mooy jëriñ kon waaw kooku boo déggee waaw xam ne kii fi mu nekk moom rek moo fa ne day dellu si nga doon wax naan lu mu wax rek téere la lu mu wax rek mooy law téere yi sax dafa ñu jigéen ñi nga àndal bu la leewee noo sangoo baax na su fekkee lew na nag noo mën a sangoo ak téere bi lu ko digal baaxul dégg na ko wax awdo mina shaytaani rajiim mu ne ko loolu du tàggale ak moom de moom mu ne ko du leen tàggale yéen ñaar de te nga ñëw mu dimbali la mu ne ko seytaane dafa taxaw ci ndigal yàlla yi dañ ci teree ku bëgg ma ci woon da nga jógoo ci tere ji ci ndigal ndax du la fekk moom taxu na da toj na si waaye awdo sant ji rek taxaw mu ci seytaane de waaw leer na kon ko moo lay moom li ma la wax rek ci laaj la soit di ko baam te ñu xam a xam waaw suñ bi sur nee na laaj na ma laaj yoo xam ne moom Cheikh Ibra nee na keroog moo suñ cooy dimbali woon danaa gal ndax dafa na do kenn waru ko xam di ko laaj sax moo suñ bi sur ne laaj na ma wax ne ko dafa loolu kenn waru ko xam di ko waaw ma xam ni kooku waaw du jeex fii la émission bi waaye waaw mën naa ci waaw ba tey nag ndax bala may ñëw ci moom sëñ ma dem sëñ ma jow paxa xam nga sëñ Abdou Karim Touré mu baax ma sëñ Baay wax ne bu Jibril la ñëw ci man ma Abdou Karim Touré la yor dafa wax ne sëñ bi moo bés ma ne ma Abdou Karim kay waxtaan de Jibril Fall waaw loolu doomam moo ma ko nettali ñu ma kay ma waxal Jibril Fall nee na sëñ bi wax te du ca dellu te waxtaan ëpp na waxtu waaye fu mu jeexee nee na baaraamam bi lay tab ci napp nda Abdou Karim Touré loo mën di dégg ne da ko copp ne ma Abdou Karim ak lépp loo mën a gis Jibril Fall raw na Jibril Fall raw na Jibril Fall raw na waaw ñëpp sëñ Mbàkke aussi nii laa fekk toogee ne boobu moom sëñ bi toogee ne moom di def nii Jibril Fall gërëm naa ko Jibril Fall gërëm naa ko Jibril Fall gërëm naa ko di ko baamtu rek ne ma ne ko Mbàkke li mu def ma gërëm ko te nga boo ma def ko ndax nga gërëm ma ne mu ne ma dafa ma teg fa ma sama borom teg dafa ma teg fa ma sama borom teg man mii boo tee man la si rek kenn du moom kenn xamulum doon xanaa sëriñam sama sëriñ bi la jàngal gànnaar maanaam fekkum fa ma waaye maamam Abdourahmane wal diwéy mi moo nekkoon ak sëriñ bi man alxuraan lool man ko bind lool am ak sëriñ bi at yu bëri sëriñ bi nag ni ko léegi ñëw dellu gànnaar ndax màng ban daje aljanna si nga de waaw nii la ko waxee ni ko ñu mag nga ban daje aljanna ko ñu kooku nii la ko waxee de ni ko ban daje aljanna xanaa ko xam ne lambatuwut de fi nga jëm waaw mu dem gànnaar nag ñu ni ko sëriñ ci àduna tari boo xam bii du jul di woor mu ñu loolu moom mënu ko dégg ci noppam waa di ko gëm ci xolam te nekk suñu taay ma xam loolu moo nekk dañu ko wax rek du dëgg ñu ne ko am na de mu ñu kon dinaa jël si waat ba laaj ba nemmeeku loolu moo ko jaar gànnaar moom Abdourahmane wal doy mi bokk ci defal xaaj dégg nga foofu laa nekkoon bi mu ñëwee sëriñ bi di ko laaj dafa jaay laaj bi ne dafa ne ko waaw dama doon laaj ndax Ibra Faati bi sa sëriñ la sa taalibi la sëñ bi ne ko waaw maam Cheikh la mu ne ko sama taalibi la kay mu ne ko Cheikh Anta nag sëñ bi ne ko sama taalibi la mu ne ko Mbàkke Buso nag mu ne ko sama taalibi la di ko limal di ko foog yooyu tax koo jóg waaw mu ne ko Ibra Fall mi ñu du julli nag moom ndax sa taalibi la ndax Ibra Fall mi ñu fekk loolu moom loolu ko tax a jóg Ibra Fall mi ñu du julli ndax sa taalibi la sëñ bi ne ko waddooy miin mu ne ko ndax mën nga ndox mën nga féey mu ne ko dé mu ne ko dëppal ba la ngaa lab
allahu akbar. foofu la waxtaan wi kon. kon da seex na géej lu bëri la. waaye see day jéggale rek waaye kon kon. tey. xanaa xam ma wax fi lan sax xanaa xamoo ni kooku moo ne ci buntu bi di ku dugg loo dugg di. neexul dégg nag am na ci xam sax dee su ko wax ci. waaye ñi xam-xam nañu waaw waaye. xam nga jotaay boo xam ne. ku mos a ñëw ci sëñ Saliou te nga mos a dajeeg moom mos a ma dégg ci say kàddu moom. waaw am naar marocain la waaw moom moo gént ci Maroc bés fi ci taxaw ne mu ñëw ñu ne ko àjjana ngay demal ko dugg ci. bu ñëwee ne fekk fa nag jëmm ju am ju njool ju am taxawaay yor dañ ko luy ni ma yow doo dugg àjjana. ne ma ne ko lu tax mu ne ko doo fa dugg rek. nee na kon xanaa mu ne ne ma ne ko lu ñu waxoon ci àdduna nag mu ne ko lu ñu waxoon. ma ne ko nee na dañuy waxoon ne ku wattu alquran ak gën a lay dëkk. nee mu ne loolu dëgg la nee ma ne ko man wattu alquran mu ne ma xam naa ne wattu alquran waaye gëmoo Cheikh Ahmadou Bamba. te ko mu di dugg fii. dafa am loolu. ñi xam ak ko xam. dëgg naa ci xam ko waxati naan la ñu ko may. ba julli wàccu waa këram bët du ca dal. waaw waa ji ko weddi la yërëm kooku du yu ñuy wax. du ñuy wax sëñ ma jaw dama ñëw ci sëriñ bi rek muy ma safara moom nga ñu dem sëñ ma jaw faax waaw ne ma ne ko sax lu ñuy wuti fii mais dama doon dis ci boppam ndax ne yaakaar ne ëllëg sax du am ku mu lakk ne mu ne ko loo ko mu ne ko bu nga xamul mu nga woon ma naa la kon nag ku dégg ñu mën faa boole naa la ak moom Cheikh Ibra kenn du ko loolu sax xëy na baatin bi la waaye saar si rek man fekk na ci Côte d'Ivoire sëñ Moussa Kane ma ngi dëkk fii ci boori Njaañ moo ngi dégg yaakaar naa ndax mi ngi fi du mag noonu sax mu ñëw fa ba mu boo gisee Njaañ bi nga Baye Fall benn tukulóor ne ko yow Baye Fall nga wala murid nga mu ne ko man murid la Baye Fall la mu ko yow waxal benn rek mu ne ko Baye Fall la mu ne kon yow yéefar nga mu téye ci loo xam ne quoi nan waxtaan kon su fekkee yéen ngi wax am na baa toog sant naa faatu bul amoon nag baa toog na nga faatu waaye ñun ñaar moom fa am ci faatu tey mën ta ñàkk dogal bi dikk na waaw. loolu fan la woon. Côte d'Ivoire Treichville. béykat ba lañu lool. waaw fa mu doon jàpp rek takkusaan di waajal foofu la ñu ko fekk. kan waa ji. moom tukulóor bi waaw. Allahu akbar. yi fi du caaxaan sëñ bi. léegi lu si ku ko jàpp ah. nga xam ne kooku gisoon kooku noonu loolu daaloon ci gént lu mujj moom day xanaa. daa mujj jébbalu. waaw day lu gudd bu mu fi dafay lu gudd xaqis bu gudd la waaye pour wax rek ne la Cheikh bi la loolu mooma gis ko moom la ndax moom buntu boobu moo fa ne. loolu sax waxi biir lay doon. ah day am loolu sax waxi biir lay waaw waxi biir la waaye. ñoo xëy nii. waaw xam nga moom. fi mu ne li ma la wax ni la Cheikh Ibra du lu ñu mën a ndax xam nga bis nga bi ñu ko laajee ni ko li ñu jaaxal mooy ci sharia mu leen sharia lu muy firi ñu ne ko aw yoon mais xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag. ku jóge si dëkk. yoon wa jëm. di nga wax ni ku baax ki. bu baax dañu ne ko su li ñu jaaxal mooy chef sharia mu leen sharia lu muy firi. ñu ne ko yoon lay firi mu ne xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag. Allahu akbar. xanaa xam nga ni ku jóge ci ki ne ci yoon yi di dox jëm ci dëkk ba ak ki dem ci dëkk ba oññee ko dajeeg yow bokku leen atte bokku leen mbir moom man la Cheikh Ibra boo koy dund doo déglu gars ustaas yeeg imam yi ñi nga xam ne xamuñu dara ci lu ñuy wax. ah de kon mandu moom moo ciy mucc. fu ñu jëlee mandu ñu xam luy mandu xamuñu ci dara. te loo xamul mënoo ko atte. noo koy atte li dem bay sëtu yeneen bi ak wàllu yi Cheikh Mahi ay yéen ku war a ne wu fi gis nga li mu tagg Cheikh Ibra ah ñi fi nekkoon te xam te mandu mosu ñuy wax ci al aj Malik mii da nga mos dégg ñu ne ko laaj Cheikh Rafa mosu wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal bi nangam wala yu Faal bi nangam Cheikh Saad mosu ko wax ak ji baax ñëpp kon loolu day na te doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Manu Saa ba léegi ku fi nekk liggéey sax ak Baay Faal yi mooy liggéey loolu rek dafa leen digal liggéey digal Cheikh Rafa Cheikh Abdoulaye ni woon leen yéen seen kër benn bañ la am mooy ndigal dëgg fii def si ko jëfu ko loolu gis naa lettre waaw man sëñ Mor Bay Cissé si njoor yi moo ni ma koo gis mu la murid laa na nga xam ne yàlla dara da koy jéggal
koo gis mën la Baye Fall la yàlla jégal na ko ba noppi suñ moom lay gisee waaw fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bëri muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko xanaa yow Baye Fall nga kooku ni ko nu ma xamee ni Baye Fall la ndax niru melo yi ci saa yi niru ba ko mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox lëngóor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo tollu ci yàlla waaw bi ma la gisee parce que mbooloo mépp li ñu bëri bëri kon kon gis naa ñaari ma dàkk yi yàqu gat yi te newul ci ndax Baye Fall bu kan Baye Fall kenn du ko bindal dara ci daa xamee ni Baye Fall yooyu suñ bi yooyu du ñuy wax ah man dama bëggoon Cheikh Rafal ñu ko xam ñu ko bëgg bokk wala ñu ko ànd ak moom man ñii wax yi ñooy dégg nii ustaas yi ak ñii dañu xam dara ah nekkuñu ñooñu xamuñu li xew. dafa mel ne yow nag dafa mel ne yow suñu taa bu ñu déggee ak bu ñu la xamee daal dafay mel ne yow am nga ci tawfeex ci diggante ñaar ñii muy Serigne Mountakha ñi fi nekk tey nekkal fi Cheikh Mouhamadal Bachir ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall waaw dafay mel ne ñaar ñooñu moom ñoom am na ñàkkul loo tànqe ci ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit ñàkkul luñ la woon ci cofeel ci Cheikh Ibrahima waaw ba tey lii la dal ci Cheikh Fall waaw mooy la may waxee ne la su borom moo lay dimbali Cheikh Ibrahima yàlla ciy dimbali jaam rek waaye du lañu mën a tawfeex rek ah tawfeex ji nag wax nga ko Bachir ci la bokk sëñ Saliou ndax sëñ Bachir man ci nelaw laa ko gis ci gént muy man ndax xam nga Cheikh Fall ma ne ko déedéet moo di xaw ma ko mu ne waaye bëgg nga ma ne ko bëgg naa mu ne gis nga kooku ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la boo ñetti yoon waaw mu ko wax waaw sëñ Saliou mi nag moom moo bi ma ko waxee ne ko man de bëgg naa ko waaye xamu ci moom dara moo ne ma kenn xamul ci moom dara yaag ñëpp ci yëm ba yàgg ba ni xanaa sëriñam waaw teg ci nag loo xam ne moom laay fàtte woon ndax daf teg ne ma ndax xam nga ambulance nañ ko ambulance oto yi mu ne ma ne ko ñooyu yooyu de xam naa leen mu ni ma yooyu du oto yi ñoo ko oto yem du oto la comme oto yi rek waaye mu ni ma duñuy jaar ci sens duñuy taxaw ngir sens interdit benn gendarme wala benn police ñoo ngi leen taxawloo waaw ndax si waa kon dañuy jàll mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw ambulance taxaw ci forage bu tax yëpp taxee day jàll moom benn kon du ko arrêté mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw kon dama boobu Sëñ Tuubaa kon dafa am loo xam ne nag ku ko am doy na li gis nag moom man day Cheikh Ibrahima du ci sax déglu ñi xees du ñu sax déglu waaw ndax xam naa ni yoon waxuma sax ñu bokkul ci yoon yi murid waaye yoon wii sax bi ci sax yenn kilifa yi sax umpli xamuñ ci moom dara waaw ndax si biir du loolu waaw man nga du newul foofu waaw kon man ñi ma ci déglu bariwul daal li ma ci gëm naa ko doy na ma waaw man de bokk na ci bi ñaan Sëñ Tuubaa moom bay naa ci dafa ëllëg man daal man si yow doy na ma man mii ak loolu wax naa ko Sëñ Tuubaa de man sëñ bi mën naa ko man siiwal rek waaw man foofu laa féete waaw man siiwal faar rek waaw addina ak àllaaxira man siiwal rek dafay mel ne sëñ Aliou Badara la waxtaan am na solo lool ndeysaan ñi ngi dégg sax ci ay jamono ci ay nit ñu naan sax noonu la def tudde ko ay leer yoo xam juróom-ñeent waaw Allahu akbar dinaa ko juróom-ñeenti doom te ñeent ñi sax jigéen lañu waaw te fu lu dikkati rek nag moom lu mu dikkati bu doon téeméer Cheikh Rafal rek jigéen ñi ñuy góor waaw Cheikh Rafal waaw lu dikkati rek waaw muy góor ak jigéen ci mu dikk Cheikh Rafal man foofu laa toll waaw kooku moom xam waxtaan bi sax xëy na baax na xëy na waaye daf maa wax naa la ko la ma waajaloon jaaruma sama kër waaye kon dina gën a kii ndax fi ne sama xel laay xëy na dem waaw waaye benn yoon du ñàkkaat benn jotaay boo xam ne fekk na ndax am na ci loo xam ne wàllu mbind laak ay xasidaak teel tokk ci moom ak yooyu moom fi ne dama ñëw nii rek ndax ba tar naa ba noppi ma ñëw nii waaye loolu wuyul dina ñëwaat benn yoon waaw waaw dina ñëwaat xam naa dafay mel am na mbokk yoo xam ne ñu yàkkamte loolu jotaay bi ngir seen barkeelu ci kàddu yi sëñ Mountakha bi xam naa dañuy jox sëñ Aliou Badara dafay mel ne waxtaan bi tubaarkal la kañ fi mu ne nii moom lépp ba am na sëñ Mame Saliou mooy xalifa Mame Saliou Fall fii ñu toll ci Cheikh Ibrahima Fall ak xam ne moo ñuy jëriñ àddina ak àllaaxira te itam lu fa waay am rek fi ne Cheikh Ibrahima la ko ndax bàyyi kenn ci mag ñi Baye Cheikh Ndiaye daal ay nee na Cheikh Ibrahima
nee na Cheikh Ibra Fall moo ko ne Cheikh Ndiaye mu ne Fall mu ne ko njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax moo ko fa njëkk xam nga mooy li nga wax nii tey ko defee di sant bu baax rek wax dëgg di la sant bu baax si yaay waaw lu am solo lim fi wax yëpp daal day wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall daal léppam Serigne Touba la Serigne Touba tàmbali si moom moo jeex si moom waaye kon nag xeñtuwul lu dara lu Serigne Touba Serigne Touba mooy xiblaam mooy ñeenti xiblaam yow wala juróom benn xibla sax suñ ko mënee wax kon maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi noonu te nag des ku ñuy xam ak néew ñi nga xamante ne xëy na ñoo ko mën a xajoo doon na ñoo xamante ni ñooy nit ñu suñu borom taw feexal te xam ni kon loolu du ñëpp rek ñoom ñoo si mën a xajoo waaye nee nañ kat da daan wax naan doom yoonu sëñ Bamba bi roy laa romb kon nag mbiri sëriñ Cheikh Ibrahima it yaakaar naa ni roy laa romb képp koo xamante ni doy na la suñu borom defal la taw feexu yëg-yëg yàlla nay gën di dolleeku saa su ne loo mën ci roy nga roy waaye képp koo xamante ni maanaam mbiri Cheikh Ibrahima xamuloo ci dara yaakaar naa ni romb moom moo gën ndaxte nag alkoo ci dafa gaaw lool te dégg nga sànq li mu wax si sawara ba mu ñëwee di kalaame si Serigne Touba ak Serigne Touba li nga xamante ni moom la si wax doy nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a xam foofu ëllëg yàlla na si yàlla musal mooy dingat sunu maam Cheikh Ibrahima Fall kon yàlla na si yàlla musal mu doon nag kon jotaay boo xamante ni moom mii dañ koy jaajëfal bu baax a baax ndax li fi génn tey ku ko dégg mu wax xam ne borom xam-xam dëgg la te li muy wax it làmbatuwu ko li mu wax si xam-xam dëgg la ko teg waaye it ku gëstu la ndaxte ku dégg li mu tuxalee ci mag ñi nga xamante ni kon ku ñeme gëstu la ak li mu bëgg si Cheikh Ibrahima yàlla nañ mel ni moom ndaxte ku jël juróom-ñeenti leer tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall yaakaar naa ne li ngay wax si yow si Cheikh Ibrahima dëgg la bu baax a baax di ko ñaanal tawfeex te xamante ni ñàkkul ni yeneen jotaay dina ñëwaat di si profité di jaarale bu baax a baax mooy association Jazbul Mouride bi li nga wax di daayira surtout Cheikh Ibrahima Fall yi Serigne Modou Fall ni ñu koy waxee saa su ne nekk si bopp ba di ko ziar bu baax xam ngeen ni seen liggéey bu am solo bi nga xamante ni taxawal nañ ko xam ne liggéey bi mu ngi dox te it ñoom it loolu rek lañ nekk gën a bay li nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam bàyyi kon di ko ziar bu baax a baax Serigne Bada Fall Ngunda duñ ko fàtte ñu ngi koy ziar ni ki it Serigne Cheikh Bintou Fall xam nga ne moo fi jaar bi weesu moom it génne fi lu am solo ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Fallou Baye moom Serigne Ablaye Fall ndax duñ ko fàtte benn yoon di ziar mboolem mbokku Baye Fall yi bu baax a baax rek xam ne daal émission baa ngi nii di ñaan suñu borom gën ñuy taw feexal ba ñuy gën di mën di koy di taxaw saa su ne ndax Cheikh Ibrahima nag li ñuy jéemuñu wane ko ndax mënuñu ko sax waaye jéem a barkeelu si jëmmam ji barkeelu si turam yi nga xamante ne saa su ne dañu ko fi tudd ànd seeg ay ñoo xamante ni ñu suñu borom taw feexal lañ ñu ñuy xamal lenn si loo xëy ne rek kon tuxal nañ ko si mag ñu baax ñi doon dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Aliou jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu ni ñu ko waxee sànq rek boobu ba léegi wax dëgg mbokki taalibe yëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi ñu ngi bàyyi xel émission bi surtout na sëñ Mountakha Gueye moom tubaarkàlla wax tubaarkàlla baax a baax yéeme na waaw di ziar bu baax sëñ Cheikhouna Diba moom itam nekk fii ci Sandaga mbooleem ñu fa nekkandoon ñëpp nag Alpha Sow Cheikh Mboub amokat que sëñ Modou Aminta Fall bi moom moo ko yor ak soxnaam Baye Fall la que sëñ Modou Aminta ak soxnaam soxna Gueye ñu ngi leen ziar bu baax baax Ousseynou Gueye Baye Fall moom itam di ko ziar bu baax a baax a baax Ndiaga Ndiaye te bayti Dakar ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax di ziar bu baax Aline Badara Seck ak mboolem ñi ñuy déglu yëpp di ziar bu baax sëriñ Amdi Moustapha Ndaw di xalifa Baye Cheikh Ndaw ñu ngi ci jotaay bi nag bàyyi xel loolu jotaay bi ñu ngi koy ziar bu baax ci njaarim di ziar maam Penda Fall mu Cheikh Ibrahima moom itam nekk foofu ci njaarim ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp ak ñi nekk fii ci Ndakaaru nag ñëpp di bàyyi xel rek jotaay bi ku ci mel ni sëñ Bassirou Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall mu ngi fii ci Dakar Serigne Saliou Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall mu ngi fii ci Ndakaaru ñu koy ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Khadim Fall duñ ko fàtte benn yoon wax dëgg yàlla ñu koy ziar bu baax wax dëgg ko ñaanal ci bisam boobu mu dégg si nag mu daje ci tawfeexi Cheikh Ibrahima di ziar bu baax a baax mboolem ñu ngi àndal bis bi yëpp di ziar bu baax a baax itam soxna maam Fatou Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax soxna maam Fatou Seck ko Seck ñu ngi koy ziar bu baax di ziar mbooleem rek ñu doon bàyyi xel ci jotaay bi sëñ Mountakha dafay mel ne kon tubaarkàlla tey sant nañ bu baax a baax nag wax dëgg sant nañ bu baax a baax ndax li ñu indil ci Cheikh Ibrahima moom wax dëgg tey riis na daal loolu sax wax dëgg yàlla mboolem ku ñuy seetaan tey dina jafe teg si dara moom wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla waaw moom de sant rek moom tey ñaan nag beneen yoon ñu koy la ma waajoon danaa ko may indi te moom dama bañ a ñëw rek doon na wax waaye nag ndax booy wax moom da ngay jàpp ne ñett rek lay déglu koo xam ni moo la raw ak koo xam ni yaa ko raw ak xam ñeneen tolloo te yow daf ma di sedd wante nag li mu ci am ci bind ndax tey su ma indi woon wax ci Samba Diarra ci moom rek day doy ci waxtaan yi waaw naka noonu nag wàllu mbind yi bare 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 ci
borom xam-xam bind ko ci moom waaye dama ko waajal ni ma ko waxee rek xaw a tardé ba fàtt jaarul kër ga waaye nag lay naan la jiw joxul jogo fa dana gën a yaatu naa ngi sant nag xanaa xalifaam beeg mboolem njabootam geeg taalibe bi yëpp rek waaw murid yëpp rek ñaanal sëriñ bi sëriñ Moxtaar gën fee yàgg sama borom defal ko mu mbébét ci liggéeyal sëriñ Tuubaa dafa ko ci la koy njortam di leen sant itam yéen ñi nga xam ne yéen taxawu saa su ne liggéey bi dund leen ci wàll si rek waaye yéen ñi nga xam ne yéen ko jiite itam dañoo wax ni man arraxa waliyan fa kaannama ahyaahu ku taarixal waliyu yaa ngi mel ni dundal nga ko maanaam mooy ko di waxtaane mbiram di ko fàttali kon yéen ñu ma ta ñaanal ngeen waaw loolu nag dana yàgg te incha allah da ngeen ci am ndam itam ndax fi ne ko jogot amat gën na yéene it ki tax ngeen toog lay dajal waaye du yéen loolu moom mooy li am waxoon naa la ko ci Tuubaa waaw booy wa ngeen xel mu dal ba njort rafet di ñaan nag rajo bi moom mooy suñu rajo ñun murid yi xam naa rajo bàyyi murid ñoo ci raw waaw wax dëgg yàlla ndax dina war a kennal sëriñ bi te wax dëgg télévision yu bari nañu ak rajo yi waaye moom moo kennal sëriñ bi kon nag dëgg nag moom mooy télévision murid yi mooy rajo murid yi suñu Aliou yoog mboolem personnel bi ñëpp rek góor ak jigéen mag ndaw yàlla na yàlla dimbali leen kàttanal leen te barkeel seen liggéey di sant nag tubaarkàlla sa boole sekk moom ay woon añ tey sax te mbir yi xaw a fekkee nu baax la sëñ Fallu Manga nag sëñ Adama Diop sëñ Abdou Khader Sis ku baax la di jàngale di siyaar daal mbokk taal bi yëpp waaw naag samay soxna xam nga samay soxna moom man dama leen bëgg lool waaw xam naa ñu it bëgg nañu Baye waaye bëgg naa leen maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp daal Baye Fall moom doy Baye Fall lan maa ngi siyaar ñëpp daal sunu xol sedd na waaw salaaw waaw ñaanal nag sëñ Muntaxa sama borom moom itam yéen ngi ñaanal ma ko sama borom dafa yàggal ñoo ko ak biiram mooy itam am naa ñëpp bëgg nañu ko waaye na nga koy ñaan nag yàlla mën na ko yàlla nag yàlla def yàgg fi loolu te wér te yegg la yéeneem ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak lislaam loolu daal ci gàttal te ñaanaat nag rek yéen a gën a xam ne yaakaar naa boobaa bii dana gàtt ci loolu boobu ndax tey dana ko gën a fees ndax dañu koo waajalul daal ma ñëw rek ak sama kii ndax su ma jaan taal te loolu lay bañ waaye nag yaakaar naa ne bu ñëwee beneen yoon yaakaar naa ne da gën a yéeme lool waaw dana gën a yéeme lool dana yéeme lool waaw xam naa di fàttali kon gis nga numéro yi nga xamante ni moom lañ gis mu affiché ci écran bi noonu rek di kon compte bi nga xamante ni ku bëgg a jëf si daare maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëtam yi di ko liggéeyal fële si Touba Jannatul Mahwa wala ku si bëgg xibaar gis nga numéro yaa ngi numéro téléphone yaa ngi noonu 77 606 48 55 wala 77 414 41 95 wala 77 952 70 74 numéro compte bancaire SGBS baa ngi noonu mu doon daara joo xamante ni moom xam nga liggéey Sëñ Tuubaa moom am na woote waaye amul xaar kon ku ñëw rek fekk leen si bu baax a baax te nag Baye Fall moom suñ koy wax dëgg moom mooy jëf ca jëkk jëf jël la ñu wax kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ziar bu baax a baax ku si mel ni kon maam Saliou Fall moom Serigne Cheikh Ngunda ñu ngi koy ziar bu baax a baax maam Cheikh Fall yi duñ ko fàtte ñu ngi leen ziar maam Ngunda Fall moom Serigne Abdou Sakko duñ ko fàtte waaw ak Cheikh Ibrahima Fall ñaa duñ ko fàtte maam Mbaye Sylla duñ ko fàtte moom it jàmbaar la ci loolu wax dëgg yàlla wallaay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di la ziar bu baax a baax nag yow sëñ Mamour si taxawaay bu am solo bi loolu wax dëgg yàlla sëñ Mountakha di ko ñaanal bu baax a baax it suñu borom defal la tawfeex ziar mboolem mbokk yi ñu doon teewlu rek waa xiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf waaw ñu ngi ziar bu baax a baax a baax Serigne Mbacke Madina Seck ñu ngi ziar bu baax moom itam sal ñu jàpp ci liggéey bi la dañu yem ñoo fexe si caméra bi ñëpp Assane Fall ñoom ñëpp nag dañu nga nekk fii ci technique bi war di jàmbaar lool nag ak Omar Sylla ñu ngi ziar di ziar bu baax nag signal liñ comme ni nga ko waxee te waajalaatal ko nag beneen ndax lii ñaan nañ maa ba ñaax rek dama mën bañ a tardé ñëw rek waaye yaakaar naa bu ñu amatee dana wuute yaakaar naa ci ndax waajaloon naa ko nag lool dama am fu ma demoon bañ a tardé rek waaye waajaloon naa ko lool waaw waaye nag li jiw jeexul fi ñuy wax rek incha allah
dëgg la Serigne Assane Fall moom sëñ Modou Aminta Fall it duñ ko fàtte ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Assane ak sëñ Ousseynou Fall sëñ Assane Fall ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko si kanamu Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Assane Fall Massaer Gaye Baye Fall nekk kon moom fële Touba dëkk bu sell ba ci rajo ba ca Touba ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaw Baye Baara Mbodj Baye Abdou ak sa